نهاية الساهر الباطن بحكمته والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم القائل قدر ما يعطاني على رقبة كل ولي الله من لدن آدم إلى نفخ في الزور تمد العارفين والأولياء وروح النبي تمد الأنبياء والمرسلين برزق المكتوم مولانا أحمد تيجان سري رضي الله عنه ورضي الله عن خليفتهم مولانا صلى الله عليه وسلم سيد السيوطي والباب المفتوح لكل من يريد ولوج لحضرة القدسي Cheikh Alaaji Ibrahima Niass ibn Alaaji Abdoulaye Atijani Ekalahi mbokk yi ñun ñëpp nañu wax jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. nañu waxaat jërëjëfati Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. nañu waxaat jërëjëfati Baye Niass. ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu Cheikh Baye Awal di la ndokkeel ci daje gi nga xam ne daje xam nañ ko ak yow fii te alhamdulilah yàlla def na nañ daan dajeeg sa wéyjur ca Dakar alhamdulilah ñu ngi koy dajeeg yow yàlla buñ dañ di dajeeg yow te saa bu ñu ngi dajeeg yow rek yàlla nañ dajeeg yow ci kattan yàlla nañ dajeeg yow ci wér yàlla nañ dajeeg yow ci mucc yàlla nañ dajeeg yow ci mucc le buñ la nuyoo ñu ngi nuyu mbooleem délégation bi nga xam ne yaa moom yéen a ànd waaye ñu ngi nuyu it Serigne Talla Wilane mi nga xam ne suñ kilifa la de suñ Serigne ndax Serigne dañuy wax ne juróomi Serigne moo am di la jàngal alquran kooku sa Serigne la di la jox tariqa tijaan kooku sa Serigne la di la tarbiya kooku sa Serigne la di la tarqiya kooku sa Serigne la di la tarbiya kooku sa Serigne la di la may jaasi kooku sa Serigne mooy ki nga xam ne mooy njëkk a yëkkati di jaas sa may ma ci weeru rajab ñu xam ne Imam Hassan Cissé mu nga ca Amérique jikku ñoom ñaar ci saahir xaw ma baatin ba Imam Hassan Cissé jógee ñëw ci weeru Saxbaan moom itam jox daggali jaas yi jox ñu kon ñu ngi lay ndokkeel suñu Talla Wilane di la ñaanal yàlla gën a dimbale ci barke Mawlana sallallahu alayhi wa sallam suñ ko ndokkeele ñu ngi ndokkeeli imaam Ibrahima Ndaw mi nga xam ne jëma suma waajur joxee Alaaji Aliou Ndaw bàyyam moom mi ci loxoom lañ ma tegoon kon kooku moom ak jàllal Baqara ba Naasi mooy mu ngi noonu toog muy Alaaji Ibrahima Ndaw ñi ngi ànd ak comme ni ko sa Abdou Karim Ñang waxee waaye balaa may ñëw foofu ñu ngi nuyu Serigne Mahiri Diané bii nga xam ne keroog bi ma ko waxee na ko gàmmu njaañeente ren man lañ ko tuddee bi ma ko waxee daf na ma loolu kay ñun lañ ko tuddee daf ci kontaan lool ma ne ko lenn de moo ma jaaxal dafa am beneen jotaay bu ma tuddee Dakar muy Baye Mbaye Niass Baye Mbaye NC jotaay boobu ñu koy defal ca Dakar ren it dama bokk ci ñi ko tuddee te dama ragal ñoom ñaar ñi bokk bis waaye yàlla dimbali ma far ñoom seen bis bi toxalu ba le 3 bi incha allah mooy doon bis boobu ma ne kon alhamdulilah kon yàlla defal nañu tawfeex ñi ngi ànd ak As Abdoulaye mi nga xam ne suñ sëriñ la waaye suñu xarit la li tax ma ne suñ sëriñ la waaye suñu xarit la lépp la ku bàyyam gërëmoon la te moom wayu juróom wu góor Baye Mahmoud Niass mi nga xam ne moom ak Mawlana Salaam Alaaji Ibrahima Niass ñoo bokk benn way jur muy maam Asu Jànq moom moo jur way juróom wu góor waaye gërëm ko lool bi muy génn adduna lépp loo xam ne luy njëriñ la ci pays bi lii njëriñ la ci zahir ak ci baatin yëpp yëkkat na ko teg ci loxoom bi sëriñ bi bëgg naa nga ñaanal ko yàlla damay wax ne dafay toog Dakar liggéey ba mu bëri siru bu mu la ma am na nag nga naan ko awma man moom nag moo am dara ci kanam waaye fekk awma dara indi day bind ba mu bëri teg ci oto bi ne yóbbu xanaa façon secret bu nekk rek dina ma ko yónnee loolu dëgg mbaax la bi ma ko waxee jataay bi dafa na ma loolu lu may xat-xat am nañ ne Medina ku nekk ci jataay bi maanaam gàmmu ak gàmmuwaat ni ñuy bëree ay gan nga man ko fa bàyyi ñëw ne damay ànd yow ci jataay bi dëgg-dëgg yàlla loolu mbëggeel mënut a passé loolu
kon ñu ngi lay ñaan yàlla sëriñ bi fii nag suma dëkk la fii mooy Njaañeen dëkk la boo xam ne la ko dalee ca suñu maam ñii boo toppee seen siis la moo lay daane ji ci Abu Ayyuba al Ansariya foofu la lay daaneel mi nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu gàddaayee Makka jëm Medina ki nga xam ne moo ko dalaloon ba yóbbu ko jël saagam bi moom dafa wàcce woon boppam ki jëloon wali saa bagaas tamit njëkkalante moom dama yóbbu ko këram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk di defar sa kër pour ñoddi pour yóbbu jëm di jaay daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen wax na leen an sumay bagage ñu ne ko bagage yi kat Abu Ayyuba yóbbu na ko mu ne nit mënta tàqali ko ak ay bagage am kon foofu lay dari Abu Ayyuba al Ansariya moom ba toppee seen maam mboolem Njaañeen ñi foofu la lay daaneel kon ñoom ñëpp seen i maam sëriñ la ba digg bi dëkku diina la ndax dëkkale ci saanu diina xam naa bu fekkoon ne loolu moo ñu tax a jóg danaa ci wax lu bëree bëri waaye loolu taxul ñuy jóg waaye xaqiqatan Baye moom la mu waxoon rek loolu lay waxaat Baye dafa ne kër lii saxabat fadlaa wa kër li kulli seen xayru wa kulli moo tax lu nekk lu baax lu ci nekk rek lu gën a baax moom la Baye def yëpp képp jël ko yóbbu kon ñu ngi lay wax na la dëkk bii dëkk bu am cosaan la bi ci des mooy Ahmad Diagne mii nga xam ne tey moo ñu ko tuddee lu bëri moom mën na ko nettali ci sama xisa bi may tarbiyee fa la ko fekk ci imam Assane Cissé bi ma imam Assane Cissé tey fukki fan ak benn bët bu set ma yaakaar na danañ may yeewi mu téyeexaat ma lépp fa la ko fekk ma mën na koo lay ba keroog sëriñ bi di ma may ndigal di ma yeewi fële ca Dakar mooy fa la ko fekk keroog sax bu ñu àndee ba Dakar boo xam ne yoo xam ne bëgguma ko wax waaye moom xam na sax dëkkër yi xam na yal na yàlla gën a dimbale ci barke Mawlana sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk nit ku am kóllëre waaye rawatina rakkam ji nga xam ne moom itam gàmmu gi dama leen daan xaw a mere sax waaye nag léeg-léeg ma mel ne fekk da ngeen ma daan dimbale léeg-léeg may yëg ko waaye fekk jot gi moom may pour ma mën a ñëw waaye su ma ko yëgul nag benn fas rek laay war mooy lu tax a yëgalu leen ma ko waaye bu ma ko yëgee fekk am na lu ma gàllankoor pour ma layee loolu rek parce que lu ma war a ñëw la te yëgaluñ ma ko man mi ma ko yëgalee loolu rek laa mën a lay maa ngi lay waxal na la ñii ñu am kóllëre lañu ñu am kóllëre lañu seen wéy jur bi mooy ànd ak Cheikh Abdou Barham lu nekk dégg na ko lu nekk dégg na ko waaye muñ rek te dëgg rek te xam ne dëgg rek mooy dëgg loolu ci la xale yii ci la ñoom du ma wax sax xale parce que xale amu fi Ahmad Damin ñii ñoom ñëpp ci loolu lañ judd loolu lañ namp waaye maa ngi lay wax ne ñu am kóllëre boo demee ci benn téere bi ñuy wax Tafsiratul Anam Baye dafay wax ne kullu arbaata min al arbaati min al mawdihi assalamata wa min as-saahibi akramata wa min al maali al firaqata wa min al ilmi al munfaata fa isa lam tajid min mawdihi assalamata fa sijnu xayru minhu wa isa lam tajid min as-saahibi akramata fal kalbu xayru minhu wa isa lam tajid min al maali al firaqata fal madru xayru minhu wa isa lam tajid min al ilmi al munfaata fal mawtu xayru minhu mu ne eewu waaju baax boo demee ci bëri fexeel ba am fa ñeenti ñii mu ne bara boo fa nekkee fexeel nga am fa jàmm àndandoo hut ci ko am kóllëre xam-xam hut ci nga lay jëriñ xalal hut ci nga lay noppal mu ne boo nekkee ci barab te amula fa jàmm mu ne ñu tëj la prison moo ko gën ndax prison am na pen bu may am jeex waaye ànd ak nekkal sa dëkkandoo amu leen jàmm guddi ak bëccëg mu ne kooku adduna la ak àllaaxira mu ne bu fekkee da ngaa am àndandoo te amul kóllëre amul tiraanga bàyyi ko fa nga dem nga ànd ak xaj moom am na kóllëre kenn ku nekk xam na ne xaj da ngay ànd ak moom ci àll bi di rëbbi mu daw ba jàpp rab ba mënoon koo lekk balaa mu yegg si ceew mu yegg si ceew nga reen di lakk yéey ba pare sànni ko yaxee boo jógaatee mu topp sa kaw wala yii tam sax nga toog ko jox dara mu toppaa sa kaw kon bu àndee nit te amul kóllëre dama nga ànd ak xaj am na kóllëre mu ne bu fekkee da ngaa am alal nag te alal ji moom laa noppal ndax suma la tus aluna yawma isnaani nayimi kenn ku nekk dërëm boo mos a yor ak foo ko dugal dañu la ko laaj kon nga def ko ci lu mel nii ma ne bu boobaa buñ la ko laajee tontu ba dafay yomb te dafay neex mu ne bu fekkee ne na man la ko def ci lu mel nii demal nga dajale ji benn tax mu lakk la puusaral la parce que foofu ngay mujj mu ne boo amee xam-xam nag te xam-xam bi mënut laa jëriñ demal nga daj maanaam mu ne kooku nag dee moo ko gën borom xam-xam bi ne fa fus bi helmin tins ayan bi abadan annaasu mawtaawu ahlul helmi ahyaa maa ngi lay wax ne ñu am kóllëre lañ kóllëre googu moo ñu ci boole ñi ngi wax ne mu am nañ ci mbégte lool suñ sañoon tey Dakar yëpp dañuy ñëw waaye yàlla seet na ne bi ma ñëwaatee gàmmuwaat dama ne bu ma delluwaat Dakar comme ñëwoon naa gàmmu ñëwaat gàmmuwaat du ma delluwaat Dakar mukk lu ne damay xaar ba gàmmu gi passé ma doog a ñëw parce que mën naa dem Dakar am gàllankoor boo léegi maa ngi sama dëkk Nguy Baay kon ñu ngi di ñaanal yàlla di nuyu waa dëkk bi yëpp yàlla def fi jàmm nuyu borom dëkk bi ak imaam yëpp yàlla defal leen fi jàmm ci barke Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass kon ñu ngi lay wax ne Baye Awel man la ma daan wax sa baay loolu lay wax buñ ko jeexaan dama naan ko yàgg baax
dafay ree ana Cissé doomi naka la sëñ Mbay Cissé xam na li may wax su ma taxawaan rek jàkkaarloo moom dafay ree daan naa ko wéy benn way kaana li seex min karaamaatu xaw mi su ma ko yooxaan wax na ci gàmmu gi jiwaay ne saa boo ko yëwee dana may yëgal ci ay maqaama yoo xam ne wurut moo mënuma faa yóbbu rek naa loolu seede ngeen ko yéen nii la ko daan yooxu nag kaana li seexi min karaamaatu xaw mi baqiyaatu ya samaa xaariqaatu inna bi aksara min am مستيم آيات بخلقاء من أن كان مالك قطرا حافظا آياته سنما من أن قال أنفق بلادا من أن قال ربع زلطا ناصر سيقي أمين كل يوم جمعة ومن غيره ساسوا إمامكم سمغاسا هذا منه من عليك رماء إلا سائمكم سواسا إلا سائمكم سواسا إلا سائمكم سواسا إلا سائمكم سواسا da ngay yëg nu muy bànneexoo yal nañu ko yàlla fayal ci barke Baye ma toog suma kër benn bis rek jàmm Cambérène Abdoulaye Ndaw ci biir néeg bi ci takkusaan rek affaire bi dikkal ma affaire bi dikkal ma ma koy mën maanaam ndama Baye ji ndama Baye ji
amul dara lu raf ci diggante bi alwala da sunu ak ñu ngi lay ñaanal yàlla kon mu gudd lu ànd ak wér mucc lu ànd ak mucc le barke Mawlana Islam la Joraay Ñas ñi nga ànd ak Baba Diagne aussi mi nga xam ne dem na ba waaj pour dem Amérique imam na ko demal nga toog moom xaar ma ko si Atlanta ñoo bëggoon a ànd waaye léegi la yegg si moom it mu ngi fii de suñu rek de suñu doomu bàjjen ñu ngi koy ñaanal yàlla mooy def na ci jotaay yi bu ko defee lu ndaw rek ngeen may moo ko jotaay bi gàtt rek gudd na sax guddal na ñëw waaye li ñu yéene moo rëy bu ko defee ñu mottalee ko loolu ñu jox sëriñ bi rek mu sànni ci ay kaddu su ko defee ñu delloo leen ne salaamaaleykum wa rahmatullah. Malick Diagne